ndaw nga sante de ñemé woko de baxna ah det det ñemé woko de ah sama café baron ñu dara dama fever ñu wa inshallah wa muna nga lonku ko yur koko mu xol wa na wa nonu ko ba def muna nga ndiko mu xol xara xara bay wajani mala dañ koy yekati yekati den man ta dox ndax mom ana iman sax iman kay si on dara lang ki rek ñu fa Tana. Xamal la sama waji. Wa señ be. Biñu ray jaan ji fekk na la fi wala fekku la fi. Waxal rek. Waxal rek. Walé dañ lay laaj kan mo ray jaan ji? Iliman moko ray. Iliman moko ray. Est-ce que xam nga Iliman nim ko rayé? Wa dama la xos kimbali mo door ko fursat bi mu jël. Ah. D'accord. Moy nga aw yor rek gis ko. Voilà, kon mbokki mbir mango nako kon mbokki mbir mango jam ju fi yag ñew la lejeul nit ñu wit mais ci barke yaronte bi sallallahu alayhi wasallam day fat nañ assalam